xam nga Kouthia jotewut ak groupe TFM yenn si ay nit la joteeg si TFM da ngay xalaat ne Aby Ndour dafa fay foog mu bëgg lu ko yëkkati loolu it foog nga ba ko xel mais duut koo xam ne dafa war a coow ak ñoom Viviane parce que bu du dara nañu xool doom yi ndax doom yi màgg neen na nit ñi def nànk ñu moytu combat boobu dana bëri ay coow trop dana bëri ay rayante trop ku mën a dem si sécurité na nga dem ku mënta dem si sécurité toogal sa kër parce que dafa am loo xam ne si promoteur bi la déparé promoteur bi tëgg làmb gi moo la gën a xam ne làmb gi mystique bi si nekk sax moom attunu ko boo gisee Luc Nicolaï ni muy waxee nga xam ne kii lim tëgg sax attunu ko waaye nag yàlla na ko yàlla dimbale mu oyof si moom ba mu mën koo tëgg si jàmm mu jeex si jàmm di nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp lépp luñ fi wax loo xam ne méngoo wut ak seen kàddu ay nit ñu toog di wax rek lan jumte mi ngi si lu ne mi ngi si waaye jàpp ne ne liñ fi wax yëpp lu nekk si réew mi la ñu ànd ko ak réew mi liggéey ko di ñaan yàlla yàlla defal ñu jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf sëñ bi fan yële Kouthia dafa amoon problème ak TFM ba tax ñu daal di koy censuré boobu léegi nag dégguñ la nga àdd ci fan yi mu daal di dem confrontation ci 2STV di clash li nga xam ne moo di TFM ci faute boobu nga xam ne rek faute defoon na ko ba tax ñu daal di koy censuré dàq ko mu mel ni rek mbir moom da ko metti ba ne waa TFM dañ ko leen xaalis ndax moom moo tooñ waa TFM wala itamit waa TFM ñoo ko tooñ bëgg nañ tamit nga wax ci sa xalaat ci vidéo yi ak audio yi nga xam ne defoon na ko xam nga Kouthia jotewut ak groupe TFM yenn si ay nit la joteeg si TFM kon diggante moom ak TFM ak di ko dàq loolu dafay fekk mu nekk si biir télé bi waxee si télé bi génnee sutura télé bi moom sutura nit ak nit la mais damay wax toujours benn affaire ñu bari duñ ko xam sénégalais bu la boo ko soofee lu ñàkk fayda la lay dàqee bëri na sénégalais yu nekk si biir entreprise tey ñi rajji leen toroxal seen àddina ñoom ñoo dëgëral entreprise boobu du Kouthia rek de li bëri na ñun ko def de da nga gis koo xam ne day nekk si entreprise pendant 20 ans directeur bi gis benn jigéen boobu jaral ko mu teg ko foo xam ne ña fa ne ñëpp lay raxas li nga laaj ci nii dafa bëri ñu si koy question dafa bëri ñu koy ñaanloo yàlla gis nga ak yàlla nañu si yàlla musal bëri na groupe média yu nekk si réew mi fii ak rek la ñuy dundee te seen ak yi ñuy dundee du leen sauver si dara da leen yàqal rek ku mel ni Kouthia daf la wax ne la man ak Youssou Ndour ñoo daan ànd di wër Europe di publicité TFM kon kooku su fekkoon ne tey dafa dem génn sutura télé bi sax dañoo war a wax ne Kouthia de moo wax lii moom nag gëm naa ne moom it su demoon toog ak Youssou Ndour ñoom ñaar da leen déggoo parce que ñoom ñaar ba démb doon démb la waaye jurul loo xam ne da koy teg si taabal di mer donte kilifay télé bi oowuñ ko sax moom am na occasion pour mën a gis Youssou Ndour kon nag ko gis toog wax ak moom mooy li ma la wax sànq rek nañu mayante sutura suñu biir nañu mayante gëdd suñu biir sénégalais du mayante sutura du mayante gëdd mi ngi ne ngéeg su la mënee toroxal léegi toroxal la pourtant suñu nawle yi ñu ngi si réew mi ñu ngi suturaal ay nit tubaab bi lu mu métti buñ lay dàq si dara tey si droit lañ lay dàq su paree fay la sa droit am na droit nag ne amel nañ ko àq parce que dugal na service commercial foofu di liggéey di joxe ay xaalis boo xam ne foofu la jëm kon loolu kenn mënu si dara dañ ko koy nangul su sutura soosu lañuy daal di xuusandi ci diggante ki nga xam ne moo di Viviane ak Aby Ndour ak ki nga xam ne moo di Binu ba tax na rek jamono jooju jur coow moo di Viviane dañ ko nominé woon ne moo nekk meilleur artiste ci li nga xam ne moo di féminine ci jigéen ñi loolu rek 2 jours lañ ci teg Aby Ndour dugal benn post boo xam ne ex jabaru Bouba Ndour la woon di ko tagg loolu rek ñu bëri jàpp ne iñaan ak soxor moo tax ba doom ji daal ci àddu di yàqu lu nekk ki nga xam ne moo di Viviane waa xam nga loolu mooy réew mi li fiy xew rek mooy li ma lay wax réew muy Viviane muy Aby Ndour ñoom ñëpp seq nañ kóllëre parce que Viviane jural na Bouba Ndour doom Aby Ndour doomi Viviane Aby Ndour bàjjanam la kon Aby Ndour su fekkee ne dafa bëgg a tàppaas waaye nag da ngay xalaat ne Aby Ndour dafa fay foog mu bëgg lu ko yëkkati loolu it foog nga ba ko xel mais duut koo xam ne dafa war a coow ak ñoom Viviane parce que bu du dara nañu xool doom yi ndax doom yi màgg neen gis nga nit da nga am benn xalaat ci sa àddina su ma bëggee coow ak kii doomam mi ngi yeewoo sama kër lu tax may coow ak moom tey Aby Ndour mënta fexe ba doomi Bouba Ndour du dem si Bouba Ndour doomi Bouba Ndour mënta fexe ba doomi Aby Ndour du dem si Bouba Ndour kon loolu noonu lu jar coow Viviane nag liñ ko namee Viviane it nekk na jigéen boo xam ne jigéen bu xaw a fresh la
bëri na lu koy nit di waxal du la si tontu te loolu sens la nit ki boo amee sens ñu mën laa yekk lu ne si àddina te doo si antu loolu sens la Viviane moom yàlla may na ko sens boobu nag maa ngi koy ñaanal yàlla mu jéem a continuer si loolu parce que nit tey mën nga tagg nit bu subaa nga saag ko Viviane sëy na si kër googu presque lu jege ñaar fukki at wala fanweeri at kon suñ demee ba bëgg koo xalab tey lañ ko mën a xalab mais gannaaw si gannaaw xalabuñ ko te Aby Ndour am naa yaakaar ne buy benn fan sax seq na koog Viviane lu rafet waaye nag réew mi moo toll foo xam ne da ngay xas sa mbokk dugal mbokku jàmbur mu mel ni rek Adama moo gën a yokk coow li ndaxte Aby Ndour nee na ko charger sa téléphone connexion te xam ne dinaa la jox ay preuve yoo xam ne ci Viviane la yàq der googu ndax tey célébrité yi jox bopp Adama ndax lu jaadu la waa xam nga mooy li ma la wax Sénégal di déglu lu bon moo leen gënal di déglu lu baax maanaam sénégalais nga yàq moromam si wax ju ñaaw mu jot ko partagé ko moom la gën a soxla si ngay waxal moromam lu baax tey boo toogoon fee naan diwa baax da nga gis kenn ku ñëw koo xam ne xamut kooku ne la doomu xaram ji loo def ba mu xam ne dafa baax léegi nag Aby Ndour su gisee ne tey dafa gis ne tey mën na partagé ay wax yu ñaaw yu jëm si Viviane di ko partagé nag xalaat ne yàggu dara doomam bu jigéen doomi Buubu Ndour bu góor mën na koo bëgg boobaa nan la ñuy toogee ba gérer seen sëy bi ay mbokk yu du tasaaroo dañuy ànd te tey suñ indee argument ne xalaat ne Buubu Ndour kilifa la si réew mi même bu naree wax Viviane lu ñaaw kon lu ñaaw loolu ndax Buubu Ndour teg na si bëtam wala tegu si bëtam te Aby Ndour it gëw ma ne mën naa wax Viviane lu ñaaw gëw ma ko de man gëm naa ne Viviane jàmm rek la seq ak moom ak lu baax kon loolu nañ ko ba xel man li may wax nit ñi toujours rek mooy gis nga réew mii ku bëgg a yàq nit mën nga yàq nit waaye ku paree pour yàq nit it seetal sa diggante ak sa bopp yow Aby Ndour bi mu fi jotee ak tubaab boobu noonu ci ay terrain ay suufam réew mi yëpp dañoo jug ànd ak